صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر na gaaw bu mu yàq sama yoon kon sëñ Touba deful échographie waaye xam na ni sama maam góor la ëmb fa mu demee nag ba nga xamee ni ma ngay waaj a dem sa tàkk ga pour dugg sa gaal ga ñu ni ko sama maam mucc na doom boobu mu mucc muy doom bu góor ñu tudde ko Bamba mooy sama baay Bamba Diaw moo jur Alaaji Moustapha Diaw mi kon nag ñun tey ñu ngi ñëw fii di waxtaan suñu maam suñu xalifa Mbaryaan du Jaw la tudd yaramam dafa sutanti waaye famille Mbaryaan ñëpp a ngi fi Mbaryaan Jaw am na doom bu tudd Samba Jamka Jaw mooy taawam mooy sama baay am doom bu tudd Moustapha Jaw mi ngi moo ñu jiite mi ngi ñëw na si jataay bi moom mooy booy doomu baay Bamba mi nga xam ni moo gane àdduna bi sëñ Touba ñëwee fii 1903 doomu ñoom sama ñoom Pape du Jaw ñu ngi nii toog muy ñoom Vieux Ndiame ak Souleymane Jaw sama Pape Sidaat Jaw doomam Fara Jaw ma nga nee toog sama ñoom Pape Souleymane Jaw ay sëtam a ngi nii toog bu ko defee nga xam ni ak sama ñoom ña nekk sa njër ba ñëpp a ngi fi toog ñoo xam ni Mbaryaan Jaw la ñuy représenté maam Mbaryaan dafa nekk koo xam ni dafa dimbali woon aada dimbali diine waaw maam Mbaryaan mooy ki nga xam ni moo récupéré woon buuna ba bàyyam di gàddaay maam Mbaryaan mooy ki nga xam ni dafa jël ay doomam maam Mbaryaan dafa jël ay doomam jël sama baay Alaaji Samba Jamka Jaw jox ko moom Alaaji Malick jël sama baay Bamba bi mu tolloo ba xaw a dëgër jox ko sëñ Touba jël sama baay Sidaat moom ko njëkkoon jox wàññeeku mu jëlaat Sidaat jox ko jël sama baay Souleymane Jaw jox ko sëñ Baba Ndiong sama ñoom Pape du Jaw ñoom Pape ma Juudo ñëpp mu def noonu ak ñoom waaw kon tudde na sëñ Touba doom tudde na sëñ Cheikh Sidaat yi doom waaw maam Mbaryaan Jaw nekk na koo xam ni ki xeexal na waalo contre Mauritanie ba nga xam ni bii am na sa ay garaat yu ñu ko jox waaw ba tax na moo ne woon li ma wax moo ne woon colonelu Yamar waaye bi Yamar làqoo ñu def ko chef de province jëli ko ci chef de canton ndax jaar-jaaru Sëriñ Touba ak yokkute bu mu am waaw moom mu doxe sa nag sëñ Touba daal di dem gànnaar waaye balay dem gànnaar si bi mu fi nekkee tubaab bi dañu woon ko sëñ Touba bu mu dem fenn topp lu la tubaab ba wax dafa doon wacc Cheikh Ahmad Bamba muy dem kër sëñ Amadou Lamine Diop Dagana di fa jullee ji fa la doon dem di fa jaar ñuy sant yàlla si loolu ndax ku ni sëñ Touba si Dagana rek di nga xalaat Mbaryaan Jaw ak sëñ Amadou Lamine Diop Dagana alors noonu la demee ba nga xam ni bii nag ba mu demee nag ba nga xam ni léegi sëñ Touba war na dem gànnaar ba mu dem gànnaar ba ay at tegu si sama baay Bamba gën a dëgër mu daldi ni ko nañ ko indil ñu daldi ko yóbbu mu dëkk ak moom sama baay Bamba boobu ak yeneen waa doomi waalo yi nga xam ni ñoo la sëñ Touba yore woon ñu nekk foofu am na bu tudd Serigne Ahmadou Niang Diop Serigne Cheikh Diop Dagana Serigne Amadou Lamine Diop Dagana Serigne Malick Diop Aram Ndiaye sëñ Tafsir Xayaar Diop Junior sëñ Aline Diop sëñ Ahmadou Gueye Mbissine Serigne Ahmadou Salif Sow monsieur Borlot sëñ Ahmadou Lamine Touré sëñ Ahmadou Bamba Diaw Mbaryaan ñi ñoo nekkoon sama Pape Bamba boobu sëñ Touba ni ko soo màggee man sama baay Bamba moo ma yar Bamba laa tudd moom lañ ma tuddee man maay Bamba 3 suñu famille am na Bamba 4 Bamba 5 Bamba 4 wàññeeku na Bamba 5 mooy doomu Alaaji Moustapha Diaw ba Bamba yi bari man sama bopp rek am naa 5 nuñ ma tuddee 5 turandoo ñu koy sant yàlla Moustapha yi tamit noonu la ñu bare macha allah sëñ Touba ni sama Pape Bamba soo màggee ba takk soxna sama baay Bamba ma wax yi ma leen di wax sa taaw na nga ko tuddee Moustapha man ni ma tuddee sama taaw Moustapha Mbacke sëñ Touba ko wax sama baay Bamba wax ma ko mooy Alaaji Moustapha Diaw mi bañ fa jógee sama baay Bamba expliqué na ma bañ ma yóbbee sa kër gu mag man de kër sëñ Touba da daan def bu jógee jël mbiskit ak meew jox ma satala gi ni ma demal nga lekk nga jëfan am moment boo xam ni bi ñu yóbbu ko si daara ji nee na su demee di lekk
taalibe yu mag yi dañ leen naan ku dank ñaari yoon na nga suur sinon bu ñu demee àll ba wuti matt dinañ la dóor mu def ko ñetti fan xiif ba ko rey mu dellu si wax ko sëñ Touba nga xam ni sëñ Touba ku am toppatoo la sëñ Touba daal di convoqué sëñ Amadou Lamine Diop Dagana nee na ni ko doomu Mbariyaan ci lii ak lii ak lii nee na boobu la gëj a xiif sama baay Bamba nee na taxan na mat dem si marché njaarim ñi da koy jaay ka mu koy jaay ni ko am aw ma weccit xaaral nee na mu tëdd foofa far nelaw ñooña bàyyi ko fa ba marché ba wàcc ba 2 heures du matin bi xaj yi mbaw mu yeewu bi mu jógee di dem jaar yoon woo xam ni nee na njaareem ku fa masoon jaar rek jommi ñëw bi si dugg yoon wi fekk sëñ Touba di ko jël si nee na sëñ Touba daaw ko wax sëñ Bamba Amadou Yëmba la ko daan mun ko Amadou Yëmba foo nekkoon mu expliqué ko ni lii matt bi laa doon def lii ba nelaw fi mu ni ko bul jaarati yoon wi waaye saa boo génnatee bañ a jommi mbaa bañ a gis lu la jaaxal na nga wax laalan ijaajan yaa ama sikum Baye Bamba moo ko wax sama Baye Bamba boobu nag yàlla def si moom tam nag ko sëñ Touba jëlee boole ak ñoom sëñ Abdou Lahad sëñ Mourtala sëñ Saliou sëñ Abdou Khadr ñoom ñëpp doomam yi ak sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke bu Bambey ñu nekk man si sëñ Abdou Khadr Mbacke laa jébbalu ba ma amee 12 ans su ma saan ñëw sa dëkk ba sama kër Baye Bamba lay ñëw ba mu am fa kër moom ak sëñ Mourtala sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke nga fi ñoom ñëpp ñu am fa kër su sëñ Abdou Khadr ma saan ñëw dañ may solal xaftaan takk sama ndigg Baye Fall yi yanu góol yi ma dem si sëñ Abdou Khadr wax ko li sama Baye Bamba wax daf may uuf nii ma wax ko li may wax maa ngi naan sama mag Moustapha xoolal sama Baye Bamba de lii la ma doon def loo 9 ans ba 12 ans yow yéen a ngi ñëw tey man maa ngi ñëw fii war a wax ba pare tudd Bamba ma koy sant yàlla waaw l'islam nag dafa am loo xam ne daf si am prophètes yi dañoo ñëwoon nekk 124 ñu jógee fa ñëw 313 ñu jógee fay dem ba nga xam ni prophète ñëwatul waaye am ñoo xam ni yàlla da leen indi pour ñu yeggale ak yeesal li l'islam santaane te sëñ Touba da see bokk waaw sëñ Touba boo gisee ñu mu jànkonte tubaab yi dañoo bëgg a wane ni du affaire race moom mën na yore humanité mën na yor àddina bi am na émission bu ma doon def anglais si Lamp Fall si sëñ Touba ma ni dafa am ñetti tee yu am mooy time test truth time mooy temps test mooy ñu testé la truth mooy dëgg maanaam bi tubaab bi jëlee sëñ Touba te yàgg baw dara ba mu ko xoolee ba xoolaat ko 4e tee dafa judd sëñ bi dafa triomphé ba mu triomphé ku ñu mas a yóbbu duñ la delloo si te sa bàmmeel dina sori say mbokk waaye ilaa beneen tee bi nag la ilaa Touba dañ koo delloo si ma ni nag tubaab da daan baab rek booy bind tubaab da ngay bind Touba yokk si peu tubaab da daan baab waaye booy bind tubaab tuub ngay njëkk a bind tubaab boobu sëñ bi jaaxal ko ba tey jii ñun ñu ngi nii ku mel na man sama soxna dama ko tuubal takk ko ñu bari ñoo ngi indi yaay faal yi di indi nit ñi fii li Mouhamadou Bamba tëral dafa global foo dem fekk fa këram si àddina bi man Amérique laa newoon foofu yëpp am naa xaritu américain bu tudd Sindi di te américain la ko defee nga xam ni sëñ Touba yàlla da ko may yàlla da ko taxaw kon beneen tee bi nga xam ni moom la tubaab bi bëggoon jëmale si moom mooy tuuma du jëplu sëñ Touba fen danga ko dax la bu naaj bi tàngee mu seet tubaab bi nekk na fi di aaye sëñ bi lam koy aaye sëñ bi bàyyiwul lam koy aaye mu koy aaye sëñ bi bàyyiwul ba tubaab bi bàyyi la muy aaye sëñ bi continuer li muy def mooy saxal fi l'islam ba muy samp jumaam ji amaguñu indépendance tubaab bi demagul te samp na ko ñaata jumaam Touba ñaata jumaam xel ko mag fépp fu ne kon Serigne Touba yàlla ñu ko indil tiitar la pour ñun tiitar la pour nit ko ñun la taxoon tubaab xeeb ñu ni ñun suñu civilisation dafa oral ndax binduñu sëñ Touba weddi na loolu ndax bind na lu ay tonnes ci xasaayit mooy wettalu alxuraan dafa ne lu am solo ba mu demee gànnaar ba ko naar bi laajee luy différence su xasaayit ak alxuraan waxu ko dara dafa nekk ba invité ko ba mu ñëw reer jot mu jox ko bool bu ñu def dugub kenn togg ko naar ba ni ko lii du reer ñu jël ko yóbbu indil ko cere baase bu fat mu xool mu ni ko lii mu ni ko looloy différence su alxuraan ak xasaayit bépp araf boo jël ci alxuraan la nga sa génne boo ko boolee mooy xasaayit maanaam dugub jooja woon mën na am cox mën na am sànqal mën na am farine mën na am ba noonu boo jëlee gerte
am na dëwlin am na pâte dentifrice am na saabu am na ràkkal yu mel ne loolu moom mooy diggante boobu moo tax xasaayit di wettalu alxuraan. sëñ Touba nag pour gàttal neewoon nañu ñeenti tee yi ñoo ma intéressé téere yi taalibe yi tool yi ak Touba. ñetti xëy yi ku mu ne si moom sori leen ko xuloo xeex xaste bu séq ak moom leen neewoon ni ñaari ji yi bu leen di jàmbat dee leen jëmbat. sëñ Touba nekk na koo xam ni kii ñeenti as dafa daje si moom as boo ko waxee dañuy defe ni comp nga wax as gor la bokk si askan bu baax dëkkoo astafurla bind asiiru. sëñ Touba daf ñu distingueloo ñaari dee nee na moytu leen diine bii nga xam ni français la mooy reer soo suuree dem sa toilette ba jeex na te ngeen jël diine bii wolof nga xam ni mooy religion mën na laa dimbali si ñaari tee yi nga tekki fii ba pare texe fee ndax ki tëddoon si bàmmeelam ñi fii dara newu fi que mu sësal dani ko man de li ma fi jiitaloon fekk naa ko fi te fii loo fi jëfut doo ko fi jële sëñ Touba nag daf ñuy dimbali bëgg na lim ñu dikk ndax visionnaire la dafa am gis-gis bu mu am gis-gis bu mu am mooy yóbbu ñu jege yàlla ba dem àjjana won ñu direction daal di jël lampe torche teg ko sa direction ñi leen yoon wi bu leen ko wàcc bu leen wàcc tali bi daw si rang-rang bi bu leen topp nasaraan ba saaraan fàttaliku leen ni suñu boroma fi ne moo ñu yorte si moom la ñuy dellu. sëñ Touba ñamu xeexal yëpp gañe na leen gañe na Lat Joor gañe na ñëpp sëriñ bee ko jaaxal ndaxte sëriñ bi soxlawul woon dërëm amutoon poos ngërëm la doon wut. sëriñ bi nee na duma tooñ sama moroom duma tooñ sama borom sëriñ bi nee na tolluwaay bii de laa bëgg ngeen ne bu leen tooñ te bu leen fayonte. waaw sëñ bi ba mu wàccee sa gaal ga ak li xew yëpp dafa jéggal tubaab bi da koo baal. sëñ bi ñetti F yi dañoo daje woon si moom dafa am fulla am fayda farlu ndaxte fulla ak fayda dañoo bokk fanaan si néeg fulla yeewu ni ku ma soxla maa ngi nii fayda yeewu ni ku ma soxla dab ma. fulla mooy nga ne si dara muy nekk lu baax ba nga gis lu bon nar saa dugg nga génn sa. fayda mooy nga gis lu baax xam ni baax na neex na yàlla ak yonent bi kenn dugg si ñëpp bañ see dugg nga dugg si waaye farlu na waxtu julli jot nga ami gan nga am fullay dem julli ba pare delluwaat say gan. sëñ bi lu tax mu jël der bi sànni ko si géej gi dafa farlu ndax waxtu waa jot te bëggul tooñ moroom bëggul tooñ borom. kon nag su ko defee dañuy sant yàlla bi yàlla mayee ku mel noonu ñun murit dund Touba dee dem Touba. nañu xam ni tey jii li ñu boole fii yàlla indi ñu ba ñu gudd fan ba fekkee lii ba sëti ñi ko séqoon muy maam borom Touba sëñ Amadou Lamine Diop Dagana ak suñu maam Mariane ñun ñii ñu ne fi fekkee lii di si wax di si def di si dëggal li nga xam ni moom la sëñ Touba bëgg yonent bëgg ko suñu borom bëgg ko. sëñ Touba bariwul kuy mel na moom nes si jamono ñun yàlla baaxe nañ ko dañoo war a sant yàlla. waaw léegi nag sama baay Bamba boobu nga xam ni sëñ Touba ko jël boon yar ko toppatoo ko te sëñ Touba dafa am kóllëre du fàtte kenn. Alaaji Moustapha Diaw mii am na kër gu mu tabax sa Touba sama xaritu Mbàkke yëpp ak ñi ma ni woon kaay def émission si Lamp Fall doomu ma astawaalo yu sëñ Saaliw yi ndax da nga ñu see doy te yaa si bokk kaay def ko anglais. ndaxte ñi nekk Hollande nekk Suisse nekk Ghana nekk Nigéria nekk Amérique taalibe yi bari nañu waaye nee nañu tànt bu ñu dem wolof la ñuy làkk ak arab kaay waxal ñu anglais kuy Sëriñ Touba muy Mouhamadou mooy premier M. deuxième M mouridisme mooy lan troisième am lan mooy màggal. 2016 bi ma ko defee amoon na 67000 vues soo demee YouTube waaw ma xamal loolu yëpp ba ñu xam nu mu demee ma wax leen ni nag ah ñun de dañoo war a sant yàlla ndax bu njëkk Amérique gii nga xam ni daayira yaa ngi fa xuus waaw te ñu doon wax naan su fekkee ni yow tubaab nga yaa ni si dëgg mooy if you white you right if you light soo xeesee you are all right baax na
if you yellow you mellow soo fekkee da nga nekk asiatique tane na waaye if you brown taxaweel ne if you back stay way back bu fekkee nit ku ñuul nga taxawal fële ma ni tey loolu daluñu ndax am nañu choice ak voice te sëñ Touba ko indi Alaaji Moustapha Diaw mii nag léegi mi ngi noonu donc bi nga xamee ni yàlla def na ko muy dem Makka 37 ans muy dem Makka ba ñu tuddee ko amiralu Makka waykatu yonent yëpp nee nañ bu ñu taseeg moom Makka mu jox leen $100 Alaaji Moustapha Diaw ba sëñ Mourtala demee Caire di toppatoo ji licence u Al Azhar université yi mu tijji moo dem toppatool ko këyit yëpp jox ko loolu am nay ati at si ginnaaw sëñ Touba nga xam ni bu ñu daan dem Ndar ñu naan borom Ndar ak kenn du borom Ndar yàlla dimbali na doomu Baye Bamba Habib Diaw ba mu ne adjoint gouverneur u Ndar nekk fa waaw kon ñuy sant yàlla moom di sant yàlla bi nga xam ne Moustapha Diaw moom tam mu jéewul puso bi mu réer waaw ñun ñii mu teg ñu si condition yu baax après di ñu jàppale si fànn yëpp pour ñu mën a taxaw liggéeyu sëñ Touba bii mu continuer dem fa mu war a yegg ndax dem neex na waaye yegg a dàq waaw su ko defee nag wax ji du mën a guddi ndax yéen da ngeen am programme war ko kii waaye pour l'instant ñoo ngi ñaan encore une fois suñu borom bindal ñu yiw bàyyi ñu fi may ñu jaamu yàlla gu maam yàlla nangu may ñu gëm-gëm bu doy ba ñu mën a toppatoo lii nga xam ni war nañ ko toppatoo muy liggéeyu sëñ Touba di liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di liggéeyu sëñ Muntaxa di yàlla kontaan ñëpp kontaan maa ngi jéggalu bu fekkee ni wax ji am na lu si dëng man la bu baaxee suñu borom a ko baaxal waaw yàlla na yàlla taxaw leen salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar